أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi bàyyi xel seen jotaayu Al Bidaaya noo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan saa borom boole ni ko tel si nañu beneen yoon ci seen jotaayu Al Bidaaya tey jii noo ngi war a ubbiwaat beneen téere bu bees mu jëm ci wàllu aj Makka ginnaaw boo xam ne noppi woon nañ ci lu jëm ci wàllu laab buñ ci jógee ñu ñëw ci kitaabu salaat bañ ci jógee itam ñu ñëw ci zak maanaam ci luy jëm ci wàllu koor ndaka noonu la jiitu woon koor di azaka ñëw ci koor su ko dee tey ñëw nag ci aj Makka nag door a ñëw ci luy jëm ci wàllu muamalaat yeeg buy wax yeeg ak te maanaam toloq ak nikaa gaak ya ca aje kon nag tartib gi nga xam moom la ko borom téere bi tartibe nag tey tartib goo xam ne gu am solo la ci wax ni julli moo war a jiitu ginnaaw bi as-sahadataan yi jàlle te loolu moo taxoon mu doxale ko nii mu ko doxale nii andi salaak sagaak ndax alxuraan da leen di fal di lëkkale ñoom di leen boole ñu leen tudde xarit di sala ndax lu ci bare bari su waxee ne waqimu salaata lam ci teg waatu sàkkaat la cay teg bi mu ci noppee itam mu tàkkeere aziyam door caa teg nag kitaabul ajj bi nga xam ne moom la ñuy waaja dugg noonu la ko téere hadis yi di ko tegale ci bunyan islam ala xamsin ba hadis ba daanu su ko defee kon aj Makka bala ñuy dugg ci bayit yi dañ lay ñëwal nag tuuti rek ci ndil la maanaam aj Makka ci boppam defal la ci ab tënk door a jàll nag ci maanaam ci bayit yi door a jàll la ca aj Makka gaag la ca ajeeg ponkam yaag yooye yëpp rek kon mi ngi noonu su ko defee kon maanaam bunt bi di aj Makka day bunt bu am solo boo xam ni bu mata yittewoo la moom itam su ko defee kon ni mu ko waxee léegi mooy bala ñuy ñëw ci maanaam ci bunt bi ci bayit yi dañu la bëgg a defal nag maanaam defal la benn laytaay mooy muqaddima doog la indi nag masala yi nga xam ne moom moo ci tege la ca jiitu dañuy lay xam la maanaam dañuy xam ne lan mooy aj Makka al ajju baat bi masdar la mi ngi jóge ci ajja ya'ujju ajjan suñ ko waxee ci langue arab mooy alxasdu mooy jublu ci bërëb moo xam barab bu mu mën a doon loolu yi ajj lay tut ci langue arab ajja fulaanun ila makaanin fulaanin loolu aj Makka lay tollool buñ ko xoolee ci langue arab bi ak fu mu mën a jëm nag waaye su fekkente ni dañoo al ajju ci sariatul islam nag kon loolu te mooy taarif bi nga xam ne moom mu ñu gën a yitteel suñ ko waxee ci sariya am na taarif yu bari nag yuñ koy xamle waaye nun ñu jël taarif bii rek jéem koo xamle mooy al asdu ila al baytil haram li a'malil ma'suusa fi samanil ma'suus al qasdu ila al baytil haram mooy nit ki jóg dëtmal maanaam néeg bu tedd boobee ñuy wax al kaabatul musarraf wala baytullahil haram kon loolu ab tënk la boo xam ni day génnee bépp jublu goo xam ne jëmul ci barab boobu ak barab bu mu mën a doon nag loolu di su ko tudde aj ci sariatul islam kon la ci jiitu mooy nit ki day jóg wutali kaaba ga kon feneen foo mën a jëm fudul foofu di su ko tudde aj ci sariatul islam su jógee itam maanaam li ko tax a jóg day wuute kon faw day tax ñu tënk ko moo tax naan li amalil maxsuus mooy ki jóg dem ci kaaba ga dafa am ay jëf yoo xam ne yu ñu xam la yoo xam ni moom la fa def ndax nit ki mën naa jóg jëm ca kaaba ga te fekk la mu fa jubloo def mooy dem tourisme kese la fay def wala mu dem wëri jeexit yaak ak barab yaak ya caaje rek
mën naa am itam mu nekk koo xam ne dafay dem rek ngir seeti mbokkam mu fa dëkk, mën naa nekk loolu, baa mu dem fa ngir commerce yi mën na ca am, wala mu dem ci ngir yeneen jubluwaay bari na, waaye ka fay def dafay dem li amali maxsuus nga xam ne dafay am lu ko tax a jóg. Sariya rëdd ni ku fa ñëw ci barab sàngam ci heure sàngam waxtu sàngam lii nga fay def ba baa mi jeex daan ca yegg. fii samanil maxsuus moom itam day am ci jamono ji yum ko mën a defee jamono kon du aj Màkka du caagi du bokkut ak umra, ndax umra amul waxtu, waaye aj Màkka moom dafa am waxtu woo xam ni daa am fu muy tàmbalee am fu mu yem te lañ koy def, te moom mooy tàmbalee ci zawaal ak zul iida ak sul ijja weer yooyu la mooy fukki fan yi nga xam ne moo nekk ci sul ijja yooyu la ñuy tuddee al as'urul arab, maanaam al ajju as'urun maalumaat. kon mi ngi noonu, kon moo tax mu ne fii samanil maxsuus, kon loolu mooy maanaam al ajju ci maanaam shariatul islam. su ko fuqaa yi wax itam loolu lañ ci jublu, mooy suñu itlaaqee baatul ajji loolu lañ ci jublu. su fekkente ne ab àtteem nag ci lu saxal na ci maanaam loolu ay tegtal lu bare bare la ci alquraanu karim, bari na ci tam ci hadiis. su fekkente ne ci alquran da nga fa fekk li suñu borom di wax ne walillahi ala nnaasi ajjul bayti wala ajjul bayti man istaa alayhi sabila. walillahi ala nnaas moom itam loolu aw teggin la woo xam ne maanaam day sàkku al ilzam, maanaam war na ci nit ki ñu dem aji ci barab bii nga xam ne moom mooy kaabatu musarraf. mu teg ca ni ay tënk teg ca ni man istataa ilayhi sabila, ki ko man kookee lañu koy sant, te su ko mënee itam benn yoon lañ ko sant mu def ko ci ak dundam. mi ngoog loolu itam suñu borom ay bari nag dara koy cay junju bari na ci suma yaqatu tafasahum suma yaqatu wala tawafo bi bayti laatiq moom itam ca la bokk. wa azin fi nnaasi ajjin yaatu kër jan wa ala kulli daamirin yaatin kulli fajjin amiq moom itam ca la bokk. ci junne bu dee ci hadiis itam hadiis yu bari ñëw itam ñëw nañu di digle aj Màkka. bokk na ci rek maanaam ci yuhillu ahlul madina, mooy nga xam ne siyaa bi dañuy wax ni xabar la bu yoree maanaam inza. niki noonu itam li wax ni xusu anni manasikakum moom itam mooy seenu jaamu ci aj Màkka jële leen ko ci man mii yonent bi alayhi salaam def ko itam ñu gis ko ci seen kanam ci ajjatul widaa tam noppee itam ci la wax ne xusu anni manasikakum. bu dee ijmaa itam boroom xam-xam yi dëppoo nañu ci wax ni aj Màkka lu ñu yoonal la, xamuñu kenn koo xam ne wuute na ci ni aj Màkka kat lu ñu yoonal la wala lu waral la ci maanaam ponk la itam ci ponk diine yi ci liñ ko xamee la ci hadiisu Ibnu Umar waxoon nañ la ko keroog ci bunyaan islam. waxtu wi ñu ko farataal itam mooy ci atum juróom-ñeent ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci leen ko farataale ci leen farataal aj Màkka. yonent bi alayhi salaatu wassalaam itam ci atum fukk ci gàddaay ga ci lay sooga aji Màkka, kon benn yoon la aj Màkka ànd kook mbooloo mu baree bari ci saxaaba yi ridwanullahi alayhi. bu dee ngëneel itam ngëneel yu bare ci ay jeexit yu bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñëw na ci loo xam ne dafay leeral maanaam ngëneelu laaj Màkka. bokk na ci hadiis bu siiw boo xam ni dafay wax ne al ajjul mabruur laysa lahu jazaa'un ilal janna. aj gu sunu boroom nangu de ak fayam lenn rek la te moom mooy dugg aljana. ak fu muy wax ne man ajja falam yaftu walam yarfus rajaa wa yawmi waladatu moom itam ca la bokk. koo xam ne àjjana Màkka day dugulu ci benn kàccoor ba genn ñaawteef ak caaxaan, dana dellu siwaat mel ni ka ndeyam juróon ci ni mu ñàkke ay bakkaar. kon loolu doyoon na sëkk ci ñu wax ni doyoon na sëkk ci ngëneel, ndax ci loolu am woon santaane googu suñu borom santaane loola dana ko doy sëkk ngëneel, doy na ko sëkk daraja. mu tegaat te yeneen ngëneel yoo xam day toftalu ci ngëneel yooyu ndax suñu borom képp moo xam ab dayoom. léegi mu des nag lan moo tax suñu borom yoonal aj Màkka. xekma yi yu bari la.
xam naa dañuy ñëw rek ci kii doo na ba la ñu door a ñëw ci bayit yi. am na ci xikma yoo xam ni day ñëw ci xekkam diini lañ koy wax yooyu maanaam yu bare bari la mënees na ci tudd rek jàngal gi muy jàngal nit ki mu wiital boroomam xam ni ndeke nit ki day lu muy def rek bu saa borom ne defal nangam daa war a def loole waaye wërte gëstu lu tax yàlla di ko defloo lii wala yàlla defloo ko lii wala danaa def lii wala loolu duma ko def le teek yàlla leer lu mu tax loolu nag dañ koy gis ci nit ki jël ay xeer juróom-ñaari xeer dem di ko sànni ci benn barab soo ko demoon fii dañuy jàpp ni den tem ñu woo leen ay bokkam de waaye soo ko defee foofu nag day nekk ak nit ku mat sëkk magum jëm mu for ay xeer for juróom-ñaari xeer taxaw ci barab di ko sànni loolu bu doon ci yeneen barab dëgg-dëgg da ngay gis ni kii moom boo buytu bu doon xelam kese moom xelam kese mënu koo dékku kon tem nga ni kii kat woo leen ay bokkam ndax ma ngay bëgg a dem te bu ko defee mu rafet loolu niki noonu itam maanaam bokk na ci xekkam yi maanaam dem gi ñuy dem ci biir kaaba gi al masjidul haram di wër néeg bi juróom-ñaari yoon loolu ku ne xam na ni santaane ku saaburam santaane la waaye soo ko defe woon feneen day kon day boo moytu ñu ni kii day lañu woo ay mbokkam kon lañu woo ay mbokkam ak lu mel ni fóon doj waak yu demee noonu loolu soo ko defoon ci beneen barab day ñu jàpp ne yow mii danga tàggoo sam xel waaye nag soo ko defee foofu mu rafet loolu kon loolu ay xikma la yoo xam ni yu ama am solo la te rafet loolu ci barab boobee waaye boo ko defee ci yeneen barab kon day war kon nag ay bind yu bare bari mën na cee toftalu dana yokk itam maanaam ngëm yàllaam ndax su demee ba ñu ni ko barab sàngam bii de fa la xew-xew sàngam amee woon am na xew-xew boo xam dëgg ko daan dégg di ko jàng ci téere yi nga dem ba mën a yegg ca barab ba mu amee ni kii ñu la koy wax xasootu Badr wala xasootu Uhud ñu ne la nga dem ba gis barab yi ñu la fii la amee woon nga xam ni lii mooy jabalu xumaat lii mooy fii la saaba yi faatoo fii la leen denc loolu dana am lu muy yokk ci su fekkente ni maanaam dana mën a yokk sa ngëm yàlla bu dee ko yàlla nar dimbali ki dem ba di gis garab bi nga xam ne fi la yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon ñun la fii la daan jullee fii moo nekkoon këram fii moo nekkoon teen bi nga xam ne fonkoon nam ndoxam ñu koy wax bi'ru Ali te léegi wax nañ ni mi ngi ci biir jàkka ji doonte dañoo wax ni amatul mandarga moo xam ni xëy na benn mandarga moo xam ni moo fa nekk bu lay wan ni fii la waaye dañ lay wan ni la rek maanaam fii la nekkoon rek ku xam la koy wax yàlla nañ fa dem ñun ñëpp yéen ñi dégg ñuy wax yëpp rek yàlla nañ fa dem ba teg ba suñu tànk ñu tam kon barab yi mel noonu dana fàttali nit ki def ci moom tamitam lu bare bari ci digganteem ak borom subhanahu wa taala kon loolu ci xikma yi la bokk waaye tamit dana ko fàttali itam maanaam su fekkete ne xikam yi nga xam ne daa aju ci wàllu maanaam social loolu itam ay xikam yu am solo la mooy la fay am ci wàllu dimbalante ndax ay xeet yu bare bari ñoo koy wàcc si ndax adduna ñoo fay wàcc si ndax barab bu ci nekk rek am na mbooloo bu fay bàyyi ko di fa ñëw xeet yëpp di fa dem ak dimbalante yi nga xam ne dafay am ci wàllu alal dimbalante yi nga xam ne dafay am ci wàllu xam-xam yooyu yëpp ay xikma la yoo xam ni aj Màkka daf ko làmboo kon bokk na ci xikma yi nga xam ni suñu borom tax na itam mu yoonal ko liyashhadu manaafi'a lakum nga gis nga ni kon tamitam njariñ yi nga xam ne njariñ yu teew nag dafay am itam ndax mbooloo mu bare bari di daje ci benn barab loolu tamit nga xam ne ay koppar la yoo xam yu teew lay doon nga xam ne danga koy am léegi nag nga xam ñi nga xam ne ñu jóge ci yeneen barab ñëw di jaay ak yu demee noonu ñi yor borom atelier ak yu demee noonu di ko luyee ci at gi nga xam ne daanaka xawee soon naa man ni côté yorom hôtel moom boo luyee daanaka doo soxlawaat ngay luyee waat kon mi ngi noonu yooyu yëpp ay xikma la yoo xam ni mën naa yi yenn yi dafa aju ci diine yenn yi aju ci maanaam njariñ loo xam ne yu teew lay doon njariñ yoo xam ne yu mën a teew yoo xam ne daf lay teewal lay doon kon loolu moom mooy aj Màkka ci sariatul islam ak tënk bi nga xam ne doon nañ ko ci indi ëpp na loolu manes na ci indi lu ëpp loolu waaye comme day gudd su ko defee daanaka manes naa taxawlu daanaka foofu ba
xëy na bu ñu dellusee incha allah nag daal di tàbbi ci bunt bi, ndax buñ ci yokkoon rek tuuti rek sax ci yi nga xam ne nit ki daf ko tey jële ci wàllu mbirum àdduna rek, nga xam ne nit ki dafay gis ne mbooloo mii fi daje ñoom ñëpp dañuy bokk luñ sol, nga xam ne doo xàmme ni kii milliardaire la, kii yurut dara, nga xam ne ñoom ñëpp ñoo yam, doo mën a xàmme ni kii borom xam-xam la, kii ab jaahil la, nga xam ne ñëpp day gis ñu bokk luñ sol, ñoom ñëpp ni fo weex fur, nga xam ne doo ci mën a xàmme kenn, ñoom ñëpp yam, doo mën a xàmme ni kii buur la wala kii baadoola la, doo fa xàmme. Loolu day wane ni kon nit ki li ñu rawantee ak moroomam du wàll alal, waaye li ñuy rawantee mooy ci wàllu maanaam at taqwa wala yu ko nuru ci la ñuy rawante, maanaam ci wàllu ragal yàlla ci la ñuy rawante, waaye du caagan la ñuy gis ci kaw nii. kon yëpp luñ ci mën a jële la, waaye des na ci jële itam aw yoon la woo xam ne nit ñi wala julli gi mën faa jaare itam ba nekk benn, suñ ko fekkonte ni exploité nañ ko, ndax jar barab boobu de la fay daje ci yow nit amul beneen barab ci àdduna boo xam ne des na ko daje, amul daje boo xam ne ñëpp ñuy ñëw ci seenu coobare, nga xam ne indi maanaam kenn forcé wul kenn ku ci nekk bàyyi ko ci barab jëm ci barab, nga ànd ak coono yi métti ñëw daje fa. loolu moom su fekkonte ni exploité nañ ko mën naa jariñ lu bare bari waaw. kon mën naa jur sax li bennoog jullit yi ñuy wax sax soreel ak teqatle ko ak yu caaje ak réero yi am ci diggante jullit yi ak ya caaje, kon mën na koo sabab, kon mën na soreel loolu. kon tey itam des na ci jëre itam ni nit ki mën na cee jariñoo ba tey maanaam ak toroxlu mën na ko caa jariñ, nga xam ni day nit ki day yëg ni moom kat ndekk gënul kenn, koo xam ne daa nekkoon ci dëkk bii mu dëkk, nga xam ne wanagu boppam la yoroo, maanaam wanagu boppam salle de bain la yoroo, nga xam ni kenn du fa sañ a jaar lu dul xëy na ka koy defar ak yooyu demee, waaye mu jóge fi dem ci barab boobee nga xam ne su ñëwee maanaam day rang comme ñëpp, ndax kenn ku ne xam ne dafa mbooloo di daje moom loola du fa ñàkk, nga xam ne day xat lool da ngay rang comme ñëpp, nga xam ne kon loolu mën a laa jural nii kon ndekete kat man nag maa doomu aadama ñoo yam, ngoo xam te nga daan tëdd fu nooy tey nga ñëw ci yoo xam ni maanaam bu demee mi nam wax nan ni ay tapi la ñu fay lal, nga xam ne amul leen lolooy, nga xam ne kon nit ki mën na caa jariñoo ni kat ndekete moom mi kat ndekete man mi kat li ma yàlla may ci daraja lépp nag taxoon nag ni moo war a jàpp ni maa gën nit ñi, déedéet, ndax su fekkonte ni damay gën nit ñi kon dana feeñ fii. waaye nag loolu yëpp ay bind la yoo xam ne nit ki mënees na caa jële ay mbir yu bare kon mi ngi doon xam naa xajul ci waxtu, waaye daanaka mënees na taxaw foofu. su ko defee kon suñu borom moom lépp lu mu yoonoon rek am na ci ay xikma yoo xam ni ku ko doon lim mën nga ko bañ a jeexal, nga xam ni jaam bi mën na ko caa jëlee. su ko defee kon loolu ab muxaddima la woon boo xam ne dañ ko doon jiital, su ko defee nga xam ne mooy tàmbali suñu téere ba soo légee nag ñu door a indi nag yi nga xam ne moom mooy baat itam moom mooy baabul ajji wal umra. al fardu lil mustatii fardun marra mooy doon suñu jataay ba di ñëw incha allah ci la ñuy door a tàmbalee ci bayit yi. loolu kon lenn la woon ci liñ doon tàmbalee rek suñu bind ci juróomeelu ponk bi di aj Makka. kon ñu ngi jégalu boroom xam-xam yi di leen tuwal bu baax. wa in uridu ila al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.